ay mbiram di gën a dox léegi nag bi loolu yëpp xewee ba tey jii lii yëpp am ñun ñu dénoncé ko ñun ñi nga xam ne ñoo ko dénoncé ñun ñoo jóg dem ci yoon dem section de recherche 4 xale ñoo dem bi ñu demee section de recherche daal di leen auditionné yamuñu rek ci auditionné leen kase de ñu ne leen ndax yéen li ngeen wax ni moo jaar seen suuf léegi nag bi nga xamee ne nag avant test yi di génn affaire yi bi mu xawee yéex si lañ jël defaat beneen plainte daal di koy saisir procureur bi directement numéro mention baa ngi fi plainte baa ngi sa man procureur nag après si la saisir waa police parcelle léegi nag lan moo xew ci diggante bi ba Issa Touré bi ñu ko convoqué moom pour mu ñëw te parce que xamoon na ne dañ koy soumettre ay test mu daal di daw préféré ne man maa ngi dem asamaan mais li ñu koy xamal moom di ko xamal waa njabootam yëpp mooy que ne asamaan kenn du fa suul kenn te dafa yomb trop lu mel ni Sénégal ak police bi nu mu toll nu mu amee doole maanaam ñu bàyyi waaj yi di leen rëcc. waaw mais waaw demal. li ma bëgg laaj mooy. dëgg la vérité est-ce que xam nga ni li ngay wax ay wax ju garaaw la. ci teg ko ci kii nga xam ne nii ñu bari jàpp nañ ne ni wax dëgg yàlla kilifa diine gu mag la. waa Mohamed léegi moom moo waroon setal boppam bi ñu ko convoqué li tax demul wuyu ji mu préféré daw. am na loo xam ne kay lu gàtt la yow dan la waxal dan la sosal léegi demal yow nga ko mbax ne doonee benn nga ne du yow après ñoom tamit ñu soumettre la ay test xool ndax xale yi dëgg laa wala du dëgg wallahi wa rabbul kaabal buñ ko defaloon test gis lu raw laa la wax lu raw lu ñu gis ci xale yi ba ci sax moom ay cadre am ñi nga xam ne ñoo yoroon ay affaire am maanaam ci daaraam ak yooyu ñooñu ci boppam am na ñoo xam ne su ma leen tuddoon tey wallahi bu leen section de recherche jëlee leen defal leen test ñu gis lu raw ko luñ gis ci xale yi. mais dëgg la vérité. yow bi nga xam ne nii def na la loolu. ngeen baal ma nag ci ni ma koy posé parce que tamit nit ñi ñoo ma wax ma posé. dëgg la. benn yoon rek la ko mas a defloo. waaw man benn yoon parce que bu may wax sama aqulaay taala te jour boobu laa farocee ko jour boobu laa ko bàyyi. def na lu nekk nag pour corrompre ma pour ma ñëwaat ba ci sax laaj na ma sama passeport pour rawale ma pour génne ma dëkk bi maanaam lu ne chantage façon kii bu nekk def na ko pour ma ñëwaat ci moom nii may waxee yow am naa sama jarbat boo xam ne moo ko tudd dama sori woon ak moom da daan ñëw suñu biir kër mës na am taab ci pooj bi sam papa moo ko faj moo fa dem di ko faj maa ko booleeg sam papa kon kay man jaxasoo naa ak moom. yow ñeneen ñi nga xam ne nii man gis naa ko ci journal yi ñu wax. te ñooñu nee nañ moom daf leen doon moom lañ doon kii. waaw yow da nga cee xam ñenn. parce que man wax yi ngeen di wax yooyu wax dëgg yàlla dafa xaw a diis ci man ma di ko wax. ñoom léegi laa leen xam bu baax parce que bi ma yëkkatee coole mu jëm rek mu jóg kaw rek parce que di nga nit ki lépp looy nekk ci àdduna rek. na doon dëgg parce que boo nekkee ci dëgg après dëgg ci boppam yàlla mooy dëgg moom mooy ñëw jëmmal la moom mooy jëmmi dëgg mooy ñëw taxaw jëmmal la bi ma ko yëkkatee xale yi si boppam tamit am lu mu yee ci ñoom ñi nga xam ne doon nañ ko dund di ko souffrir ñu daal di jóg daw ñoom ñoo ma wuti si ma commencé di dégganteeg ñoom léegi nag xale yooyu noonu tamit ne ñu jëm ba jël def seen plainte am na beneen plainte sax boo xam ne yeneen ñaari victimes yu bees ñu nekk 6 victimes maintenant boo xam ne biñ ko dugalee semaine bii nii ñu nekk nii lañ ko yóbbu ci loxo procureur boo xoolee Libération bi def na ko démb ci journalu samedi dimanche te ñooñu mag ak rakk lan bokk ndey ak baay mu def leen ko rakk ji sax la gën a yàq ñoom itam bi ñu déggee ñun ñu jóg si lan daw tamit ñëw ñu defal leen bindal leen seen plainte ñu dem saisir procureur bi te xam naa ne nag moom képp kuy sos xanaa doo dem di sos di dem di saisir procureur. parce que man am na kenn ku ma gis mu ne moom mi ngi sant Fall M Fall. waaw mooy ñu mujjee porte plainte. moom nee na. 2015 wala 2016. c'est entre 2015 ak 2016 la commencé fréquenter kii nga xam ne nii moom mooy Serigne Issa. et ci fi nga xam ne nii foofu la ñuy jullee. lu ci bari.
mais lu ci bari ci moom nee na day da doon bëgg sax ñooñu di ko apporter la nga xam ne nii moom mooy ay moom da doon indi ay solution solution bu fekkee ne soxla na dara moom mu dimbali ko ak lu ci wàllu xaalis di ko may. te moom ndaw si nee na da ko nee na waa ji nee na moom da ko considéré woon comme. ñun ñi nga xam ne ñoo ko dénoncé ñun ñoo jóg dem ci yoon dem section de recherche 4 xale ñoo dem bi ñu demee section de recherche daal di leen auditionné yamuñu rek ci auditionné leen kase de ñu ne leen ndax yéen li ngeen wax ni ñoo jaar seen suuf léegi nag bi nga xamee ne nag avant test yi di génn affaire yi bi mu xawee yéex si lañ jël defaat beneen plainte daal di koy saisir procureur bi directement numéro mention baa ngi fi plainte baa ngi sa man procureur nag après si la saisir waa police parcelle léegi nag lan moo xew ci diggante bi ba Issa Touré bi ñu ko convoqué moom pour mu ñëw te parce que xamoon na ne dañ koy soumettre ay test mu daal di daw préféré ne man maa ngi dem asamaan mais li ñu koy xamal moom di ko xamal waa njabootam yépp mooy que ne asamaan kenn du fa suul kenn te dafa yomb trop yomb trop lu mel ni Sénégal ak police bi nu mu toll nu mu amee doole maanaam ñu bàyyi waaj yi di leen rëcc. waaw mais waaw demal. li ma bëgg laaj mooy. dëgg la vérité est-ce que xam nga ni li ngay wax ay wax ju garaaw la. ci teg ko ci kii nga xam ne nii ñu bari jàpp nañ ne ni wax dëgg yàlla kilifa diine gu mag la. waa Mohamed léegi moom moo waroon setal boppam bi ñu ko convoqué li tax dawul demul wuyu ji mu préféré daw. am na loo xam ne kay lu gàtt la yow dañ la waxal dañ la sosal. léegi demal yow nga comme wax ne doonee benn nga ne du yow. après ñoom tamit ñu soumettre la ay test xool ndax xale yi dëgg la am wala du dëgg. wallahi wa rabbul kaabal buñ ko defaloon test gis lu raw laa la wax lu raw lu ñu gis ci xale yi ba ci sax moom ay cadre am ñi nga xam ne ñoo yoroon ay affaire am maanaam ci daaraam ak yooyu ñooñu ci boppam am na ñoo xam ne su ma leen tuddoon tey wallahi bu leen section de recherche jëlee leen defal leen test ñu gis lu raw ko lu ñu gis ci xale yi mais dëgg la vérité yow bi nga xam ne nii def na la loolu. ngeen baal ma nag ci ni ma koy posé parce que tamit nit ñoo ma wax ma posé. dëgg la. benn yoon rek la ko mas a def loo. waaw man benn yoon parce que damay wax sama aqulaay taala te jour boobu laa farocee ko jour boobu laa ko bàyyi. def na lu nekk nag pour corrompre ma pour ma ñëwaat ba ci sax laaj na ma sama passeport pour rawale ma pour génn ma dëkk bi. maanaam lu ne chantage façon kii bu nekk def na ko pour ma ñëwaat ci moom nii may waxee yow am naa sama jarbat boo xam ne moo ko tudd dama sori woon ak moom da daan ñëw suñu biir kër mës na am taab ci pooj bi sam papa moo ko faj moo fa dem di ko faj maa ko booleeg sam papa kon kay man jaxasoo naa ak moom yow ñeneen ñi nga xam ne nii man gis naa ko ci journal yi ñu wax te ñooñu nee nañ moom daf leen doon moom lañ doon ngeen moom lañ doon kii. waaw yow da nga cee xam ñenn. parce que man wax yi ngeen di wax yooyu wax dëgg yàlla dafa xaw a diis ci man ma di ko wax. ñoom léegi laa leen xam bu baax parce que bi ma yëkkatee coole mu jëm rek mu jóg kaw rek parce que am di nga nit ki lépp looy nekk ci àdduna rek na doon dëgg. parce que boo nekkee ci dëgg après dëgg ci boppam yàlla mooy dëgg moom mooy ñëw jëmmal la moom mooy jëmmi dëgg mooy ñëw taxaw jëmmal la bi ma ko yëkkatee. xale yi si boppam tamit am lu mu yee ci ñoom ñi nga xam ne doon nañ ko dund di ko souffrir ñu daal di jóg daw ñoom ñoo ma wuti si ma commencé di dégganteeg ñoom léegi nag xale yooyu noonu tamit ne ñu jëm ba jël def seen plainte am na beneen plainte sax boo xam ne yeneen 2 victimes yu bees ñu nekk 6 victimes maintenant boo xam ne biñ ko dugalee semaine bii nii ñu nekk nii lañ ko yóbbu ci loxo procureur boo xoolee Libération def na ko démb ci journalu samedi dimanche te ñooñu mag ak rakk lan bokk ndey ak baay mu def leen ko rakk ji sax la gën a yàq. ñoom itam bi ñu déggee ñun ñu jóg si lan daw tamit ñëw ñu defal leen bindal leen seen plainte ñu dem saisir procureur bi te xam naa ne nag moom képp kuy sos xanaa doo dem di sos di dem di saisir procureur. parce que man am na kenn ku ma gis. mu ne moom mi ngi sant Fall M Fall. waaw mooy ñu mujjee porte plainte. moom nee na. 2015 wala 2016. c'est entre 2015 ak 2016
la commencé fréquenter kii nga xam ne nii moom mooy Serigne Issa. et ci fi nga xam ne nii foofu la ñuy jullee. lu ci bari. mais lu ci bari ci moom nee na da doon bëgg sax ñooñu di ko apporter la nga xam ne nii moom mooy ay moom da doon indi ay solution solution bu fekkee ne soxla na dara moom mu dimbali ko ak lu ci wàllu xaalis di ko may. te moom